taala wa barakatoo bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yi fu am murit mën a nekk rawatina nag ëtt bii di ëttu borom Touba di Touba sëriñ Amdi Khady Fall di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina moo nuy jottali ndigal jottali loo ndigal lu mu jële ci borom Touba Xaadimu Rasuul di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Seydi Sadat muy lan muy ndigalul sàmm war may Touba sàmm war may Touba nag sama mag Aliou Seck Sëriñ Fallu mus na ko ni Aliou mu ne ko Mbacké sëñ Fall ni ko Sénégal gépp ci Touba la bokk waaye yéen ñi dëkk ak borom Touba fii ci Touba nag yéen ak borom Touba yéen a bokk benn néeg ko bokk ak borom Touba benn néeg nag loo am ci yar ak teggin ak warma war nga koo dolli Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mboolem ko fu mos a nekk borom Touba ci loolu nga nekk ndigal loolu ak nag ci sëñ Amdi Khady Fall sëñ Amdi Khady Fall jël baatum ndigal loo lii di ko jotti loo mboolem ku bëgg lu baax foo mën a nekk rawatina am murit rawatina nag ab Baay Faal mu jël kàddu googu nag teg ko ci loxol ki nga xamante ni moo yor kàddoom di ko doxal mu sëñ Saliou Fall mu Cheikh Modou Moustapha Fall mu sëñ Sall Fat Sow mu ànd ak njabootu sëñ Modou Moustapha Fall gépp ñëpp si ñu ngi fi teew mboolem bunti këri maam si Ibrahima Fall yi itam ñoom la ko sëñ Amdi Khady Fall àndal waa kër maam Saliou Fall rakkam ju baax ji ci Daaru Xafoor ñu ngi nii teew kon nag kenn disut sëriñ bi nag joxe woon ndigal jotaay bii ñu teew mboolem buntu kër yi nga xam ne ñoo bokk kër maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko waxee kër maam Saliou Fall a ngi si biir ñëpp teew nu waxtaane ndigal li nga xam ne wuutewul ak ndigalul ndogu yi wuutewul ak ndigalul tëbaski wuutewul ak ndigalul kënsul kitaab wuutewul ak ndigalul xelkom ngir ndigal moom ndigal la mu bàyyi ko fa mu war a bàyyi ko di si Serigne Touba Xaadim Rasool Cheikh Modou Mountakha ñëw fi mu war a ñëw muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Khady Fall yàlla suñu borom yàggal leen fi te wéral leen ndigal li Serigne Moussa Seck leeral na ko muy sàmm war may Touba mu doon yitte joo xam ne képp ku fi mas a nekkal Serigne Touba rek def nga ko muy sa yitte bu nu fàttalikoo Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo fi tàmbali moo santaane woon ñu saytu liggéey bii gannaaw ba nga xam ne ña nga xam ne ñoom la fi nekkaloon ñuy ay rakkam ñi ay doomam waaye di ay taalibeem waxtaanoon naag ñoom ba bokk ak ñoom xalaat suñu àndandoo teg def seen yitte yépp ci sàmmal Serigne Touba war ma ji ci dëkkam bii ak ci njabootam gi loolee sëriñ bi defoon ko yitteem àggoon ci ne da see teg bakkanam ngir li nga xam ne moo taxoon Serigne Touba sañ ci dëkk bii ak li nga xam ne moom la digal murit yi ñu war see sax te bëggul dara yàq ko dara xajamal ko loolee ñu taxaw tem ba dara du jóge ci àll ba ñëw di ko gàllankoor mu liggéey ci liggéey bu am solo ànd ko ak ña nga xam ne ñëpp ñoom la àndaloon di njabootuk Serigne Touba gi ba nga xam ne bi yàlla sunu borom yéege na ko ñi nga xam ne Cheikh Abdoul Khadir Mbacké kenn ku ne xam na ni wéyal na liggéey boobee ba mu agsi ci jàmbaar ji nga xam ne mooy Serigne Saliou moom it mu feddali ko ñu xam ne it taxawaay yu bari am na fi te dara génn ci woon rek soññ murit yi rawatina ñi dëkke Touba si ñu gën a def itte ci sàmm war may dëkk bi sàmm war may njabootuk Serigne Touba gi ndax ñoom loolu rekk la ñu am ba mu agsi ci liggéey bi agsi ci loxo yi nga xam ne tey mooy loxoy Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha kenn ku ne xam na ni moo wooteeloon boppam woo njabootuk Cheikh Rafal gi ci jataayub Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda yàlla na suñu borom yokk ay leeram ak i ngërëmam digaloon ko mu ànd ak mboolem njabootuk Cheikh Rafal gi ñu ànd sàmmal Serigne Touba dëkkam bii war ma ji sàmmal ko njabootuk Serigne Touba gi Serigne Amdi Fall àndoon ko ak mboolem ñi nga xam ne
ñoom la bokkaloon maam Cheikh Ibrahima Fall am si taxawaay yoo xam ne si taxawaay yu mat sëkk la ba ñu gis si soppiku bu baree bari mu doon ak cant si sëriñ bi di ndimbal si nun taalibe yi ba yàlla soppee ab liggéeyam yéegal ko sa maqamam gaa yu baax ya liggéey bi wàcc nag si sunu jàmbaar ji yàlla na fi yàgg te wér muy sëriñ Amdi Xadi Fall moom it sëriñ bi feddliwaat ndigal li si moom kenn ku ne ngi fàttaliku rek sa ndigal yooyu mu jëkk a jot ba ko sëriñ bi limalee ndogu yi nga xam ne moom lañ dëgmaloon ak Kanzul Kitaab war ma ji rekk la si tegoon mooy nu sàmmal ko war ma ji si dëkkub sëñ Touba bii sàmmal ko war may njabootu sëñ Touba gi ak mboolem taalibe yi fi nekk loolu nag su ko waxee ni murit yi dégg ni ab murit fu mu nekk rek mooy ak Toubaam mooy kenn ku ne ab sàmm nga sëriñ bi dafa joxoñ kër Cheikh Rafal tudd leen waaye ba muy digal murit yépp la digal wala boo képp koo xamante ni kii bëgg nga lu baax sëriñ bi ndigal loolu yi egsi na fi yow mu santaane woon nun ñëpp nu maase àndandoo lépp loo xam ne sëriñ Touba bëgg ko si dëkkam bii nu fexe ba du nu ko fi def du nu ko fi indi du nu ko fi xalaat du nu seetaaneet ku ko fi def tegoon na si yoon woo xamante ni wii yoon woowee buñ si jaaree kenn ku ne dana doon sa sàmmkatu waroomi bopp mooy kenn ku ne dana wut sa yatu bopp gàcc ko si saw loos nga xam ne boo wéetee ak boo wéetali ko di nga jomba def loo xam ne wuute naag li nga xam ne mooy bëggu sëriñ Touba si dëkk bi sëriñ bi fedd leen ndigal li sëriñ Amdi Xadi Fall daal di digal njaboot gi nag ñu daje def yitte si ndigal lii ndax wax na ni ko ndigalul ndogu yi ñore noonu la ko ndigalul sàmm war may Touba yi ñore ndax ndigal li sa kam war a bàyyikoo la bàyyikoo rek agsi fi moom mi mu war a agsi mu wax ni mi ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Rafal mi ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Rafal wala njabootug Cheikh Rafal gi gërëmoon wala mu gërëm seen maam waaye mi ngi woo mboolem ko di taalibe koo xamante ni kii sa yaakaar yaa ngi ko wékk si Cheikh Ibrahima Fall waaye mi ngi woo mboolem koo xamante ni kii am nga yaakaar si ne liggéeyal Serigne Touba am na lu mu la mën a jariñ te njariñ loolee nga yittewoo ko soxla ko si sa dund ak sa ginnaaw bakkan mu lay woo si ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Modou Mountakha digle te xam ne def gi njariñ la si nun waaye ñàkk def gi ay lor rekk la mën a doon si nun moo taxoon mu santaane nu taxawu liggéey boobu yi bokk na si nag la nga xam ne digle na ko woon nu def ko li waral jataay bii moom si jëmmi boppam ba nga xam ne bii Cheikh Modou Mountakha yëkkati woon na sa njalbeen nga ay daamar joxoon ko Serigne Amdi Fall Modou Mbenda mu tàmbalee ko woon liggéey maam Cheikh Rafal bii loolu Serigne maam Cheikh Fall dana si dellu si Serigne Amdi Fall moom it amoon taxawaay bu mel noonee Serigne Amdi Xadi Fall moom it am xam ni liggéey bii kat ni ko Serigne bi bëggee nun rekk noo ko war a taxaw ba mu mel noonee mu génne ab lim boo xam ne lim bu am solo la wax ni lim boo bii moom nan ko dugal si liggéey bi lépp luy tax mu mën a jàppandi loolee nan ko def ba liy bëggug sëriñ bi mu am loolee nag di ab joxoñ boo xamante ni bii buñ si yamoon képp day doy sëkk ni nu xam ne nun taalibe yépp war na noo jaaju war na ñoo laxasaayu dox si tànk yooyu nga xam ne moom la Cheikh Modou Mountakha joxoñ te sëriñ Amdi Xadi Fall jaar sa di dem te la sëriñ Saliou waxoon ni du ma dem mukk bàyyi leen gannaaw su ma demoon ba gisatuma leen it danaa wëlbatiku wër leen ba gis leen waaye mënuñoo tàqalikoo loola mooy doxinu sëñ Amdi Xadi Fall moo taxoon mu bëgg képp koo xamante ni kii bokk nga si njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey bi yow na nga si jiitu ndax moom kat bi sëriñ bi joxoñee njabootuk kër Cheikh Fall rekk la joxoñ waaye nag képp ku doon ab taalibe xamal ni génnoo si njabootuk maam Cheikh Fall nday la tax ñu di la tudde ab taalibe yaa ngi ko royee si jàmbaar jooju nga xam ne mooy maam Cheikh Fall ñaari cër rekk la woon bii di Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa moom ko jël ko bii di Baabul Muridiina Cheikh Fall jël ko moom ko mu ne su la doon ab murit lu dul nu roy Cheikh Fall ci jëf ji nga xam ne jëfoon na ko diggam ak sëñ Tuubaa waaye ba mu sukkee wax baatam yooyee yemu sa ba mu jógee da koo dëggal si ay jëfam sëriñ Moussa mii toog muy sëriñ Moussa Mbar wax na barki dem rekk ni wax dëgg amut solo li am solo mooy jëf dëgg nee na boo tiimee alxuraan loo wax dëgg la loo wax te wax ko nan ko waxee juumoo si la nga wax dëgg la boo waxee hadiis loo sa wax te wax ko nan ko waxee
te juumoo sa dëgg la boo jàngee xasida loo wax te juumoo sa wax ko nan ko waxee dëgg la waaye nag lay tax ñu xàmmee la mooy nga jóg jëf dëgg mooy wax fu mu taxaw ab diir jëf ak seegul bu jëf ak see rek dina ko dëggal mbaa mu toxal ko kon sëriñ bi daa bëgg lii nu diggeek sëriñ Touba ci sunu kàddu ci sunu làmmiñ ñu dëggal ko ci sunuy jëf mooy nu fexe ba liy bëgguk sëriñ bi bu dara dox sunu digganteeg nu mën koo jëfal sëriñ bi ndax si la sunu njariñul addina ne si la sunu njariñul alaxira ne sëriñ bi daa bëgg ñun njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi tàmbalee ko si kër maam Modou Moussa Fall ba si kër maam Gunda Fall tàmbalee ko si soxna yi ka sa mag bakk yi nga xam ne moo mujj feeñ jamono képp koo xamante ni aju na si sëriñ baa ngi lay woo si jaayante gi nga xam ne dafa bëgg nu jaayante ko si lépp loo xam ne mën naa jàppandal liggéey bi ba sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee sëriñ baa ngi woo mbooleem ko dib taalibe sa yaakaar génnut maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ baa ngi woo mbooleem koo xam ne kii donte yaa nga féete feneen it am nga yaakaar wala yéene mbaa xalaat bu rafet si ne liggéeyal sëñ Tuubaa mën nga see jële njariñ lu la jariñ addina ak alaxira sëriñ baa ngi lay woo si liggéey boobu ndax sëriñ Saliou daana wax ni du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal kon sëriñ bi gis na njariñ woo na si ñëpp bëgg na ñëpp ñëw si kon sëriñ baa ngi wax ni mi ngi woo ñëpp rek biir réew mi waaye nag mi ngi woo waa bitim réew ndax xam nañ ni liggéey bi kenn mosu leen see man kenn mosu leen see jiitu ndax jëf moo nu booleeg Cheikh Ibra Fall li mu nu fi bàyyil mooy bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko te yàlla tax te kenn jiitu leen si jëfal sëriñ bi kon sëriñ baa ngi leen si woo si bisub jaayante boo xam ne bii ñu ngi ko jàpp 2 fukki fan ak juróom-ñett si weer wii ñu nekk muy le 28 juin fee sa kër maam Cheikh Ibra Fall ga sa jannatul maxwa ñu fas yéene faa yendu nangu jaayante yi murit yépp wala képp ku bëgg lu baax boo nu fa fekkee sa jaayante ba nu nangul la ko wala feneen foo ko mën a jaarale bu fa egsee ñu nangul la ko dugalal la ko si ndigal li nga xam ne moo jóge si Serigne Touba tabbi kër maam Cheikh Ibrahima Fall te kon moo jóge Serigne Touba tabbi si yoonu murit kon Serigne baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. wooteeb tey bii nag dafa jëm ci fexe ba ndigal li nga xam ne ni dafa jóge ci kër Serigne Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall fexe ba jëmmal ndigal loolu. doxal ko ni ko sëriñ bi bëggee léegi rek sëriñ Moussa Seck sëriñ Daam kii ibbu na jotaay bi kii lal na jotaay bi ba ñëpp xam fi ñu jëm ci waxtaan wi kàddu yi nag day ndigal yoo xam ne dafa jóge ci sëriñ Amdi Khady Fall jëm ci mbooleem ku sa yaakaar jëm ci nekk ci maam Cheikh Ibra waaye it jëm ci mbooleem wëllëre yi ak soppe yi ak am di jàmm yi ni ko sëñ Daam junje léegi ñun ñëpp xam nañ ne liggéey bii di liggéey war may Touba dañ ko war a doxal waaye doxal bi dafa am lu mu laaj li mu laaj mooy saa su nekk buñ nekkee ci biir liggéey bi naka jekk dafa am ay wërteef yi ci war mu jëm ci daamar yi nga xam ne dañuy jaabante di dox ci liggéey bi waaye it jëmti jumtukaay yoo xam ne dañ koy soxla ñi nekk ci biir liggéey bi di ko soxla muy jumtukaay yu bari yu yaatu yoo xam ne nii lim bi du ko jar waaw ñooñu nga xam ne ñooy doxal daamar yooyu it ñoom ay chauffeur la yoo xam ne dafa am lu war ci ñoom saa su nekk dañu war leen ko lijjantil bu loolu lépp weesoo tamit ñoom ñooñu nekk ci biir liggéey bi léeg-léeg am na loo xam ne day dikk ci seen kaw léeg-léeg ci biir liggéey bi lay dikk ci seen kaw léeg-léeg ci seen njaboot lay dikk ci seen kaw léeg-léeg ñu am seen soxla yoo xam ne nii ñi nga xam ne dañoo ŋànk liggéey bi duñ leen ci seetaan ndax ñoom ñooñu kat ñoom ñëpp dañoo jaayante di liggéey ngir jëmmi maam Cheikh Ibra rek te kenn warloowu leen dara bu weer wi deewee
loolu nag waral na gannaaw yooyu ñu lim yëpp am na lu war ci ñoom ñoo ñii saa su nekk itam ñi ngi jaabante ci l'hôpital yi ñi ngi jaabante ci seen kër yi ñoom di yebal ay ndaw léeg-léeg it am loo xam ne dañuy dab ci biir liggéey bi te kenn waru ko lijjanti lu dul war ma ji kuréelu war ma ji moo tax nag bi sëriñ bi jëlaatee liggéey bi gannaaw ba ko magam ju baax ji téye nu sell ba jóge fi liggéey bi ñëwaat ci moom mu wax ne dama bëggoon ngeen xalaataat ci liggéey bi teg ko ci anam yoo xam ne la ngeen defoon baax na waaye dama bëgg mu gën a baax lépp lu war ci liggéey bi ci ay jumtukaay ñu jéem koo fàggu muy daamar yi muy jumtukaay yu sew sewaan yi muy yittey mbooloo mi liggéey muy xew-xew yi xew muy ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir liggéey bi ba ndog dab leen ci ñu war leen yóbbu ci l'hôpital yi mu wax nag ne loolu lépp nag da ngeen koy waxtaane te teg ko ci yoon sellal ko ba nga xam ne bu ngeen jugaatee jug bu mucc ayib lay doon fii may wax ak yéen mboolem daamar yi nga xam ne nii dañu cee doon liggéey ba mu paan fekk leen ci daamar yooyu yu ci bëri yóbbu nañ ko ba xayma nañ li nga xam ne nii moo war a defar daamar yooyu yëpp yii ay moteur la yii ay organe la xalaat nañ tamit ne liggéey bi fokk yokk ay daamar da ciy war xalaat nañ ne liggéey bi tamit dafa am daamar yoo xam ne dañ koy soxla ngir nit ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir liggéey bi fu ñu mën a nekk ci biir dëkk bi ñu leen di jëli ak di leen di yóbbu kon nag sëriñ bi mu xamee ne liggéey yu war may Touba du liggéey bi oyof liggéey bu diis gànn la ci li ci war ci matériel ak jumtukaay moom ci boppam dafa roy suñ sang bu tedd bi muy sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ndax bi liggéey bi tàmbalee moo njëkk a yëkkati ñeenti daamar joxe ko ci biir liggéey bi biñ ci jógee sëriñ Amdi Modou Mbend bi mu gisee loolu mu def moom it mu yëkkati daamar goo xam da ko yëkkati woon def ko ci biir liggéey bi yàlla dogal ñu ñëw ba liggéey bi tegu ci loxoy sëñ Amdi Xadi moom it mu yëkkati 20 millions def ko ci biir liggéey bi waaw nii it sëriñ Tuubaa yoon wu mu jaar ci ñun taalibe yi aw yoon la te sañ nañ leen cee roy wala boog war nañ leen cee roy maam Cheikh Ibra tamit fu sëriñ Tuubaa jaar mu jaar fa foofu aw yoon la ci ku yaakaar maam Cheikh Ibra moo tax sëriñ bi waxoon ne nañ waajal bis boo xam ne dañ koy tuddee bisub jaayante nag buñ ko waxee jaayante saa yoo ko déggee rek lu yomb taxul kenn ku ci nekk am na looy jël ci sa bopp ngir jëmm yàlla ji rek ngir jëmmi sëriñ Touba rek def ko bisub jaayante boobu nag dañ koo jàpp 20 fan ak juróom-ñett ci weeru tubaab bii ñu nekk muy weeru juin kon gaaw bii ñu jëm ba ca toppaat la sëriñ bi wax nag ne bisub jaayante boobu moom da koo tàmbale ci boppam moom sëriñ Amdi Xadi te bi mu ko tàmbalee ci boppam it wane na aw yoon ndax dafa wax ne yoon wi du dem leen maa ngi ñëw leen ñu dem la moo wax ne lu waay di woote da ci jiitu dafa yëkkati 20 millions jox ko kuréelu war ma ji bi mu ko defee ba noppi tamit ci lañu woote lii xam ne toog mënatu la nekk jaar ci seen tànk yi ñoom ñu baax ñooñu rek moo ñu war ñun taalibe yi moo tax sëriñ bi gannaaw bi mu woowee boppam ba noppi ci bisub jaayante boobu mi ngi woo mboolem kuy rakkam ku mu bokkal maam Cheikh Ibra di woo mboolem seen njaboot yi waaye it di ci woo cheikh yi kër maam Cheikh Ibra yëpp ak jëwriñu kër maam Cheikh Ibra yëpp waaye di woo soppe yëpp di woo wëllëre yëpp ci gàttal mi ngi woo képp koo xam ne rek sa yaakaar dafa nekk ci maam Cheikh Ibra waaye nag yemul ci ñooñu rek
mi ngi woo mboolem koo xam ne ndigal lii Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox waa kër maam Cheikh Ibra jàpp nga ne ndigal li am nga yéene mu dox mboolem koo xam ne ab taalibe nga te ndigal lii Serigne Mountakha jox waa kër maam Cheikh Ibra sa bëgg-bëgg mi ngi ci mu dox ni mu war a doxee sëriñ bi am ci li mu bëgg sëriñ bi woona la ci bisub jaayante bi kon nag sëriñ bi bàyyiwul kenn mi ngi woo ñi nga xam ne mën nañoo jëf-jëfu mbooloo ndax moo wax ne ku jëf-jëfu mbooloo añi mbooloo waaye it mi ngi woo mboolem koo xam ne it mën ngaa jëf ak noo mën a jëfee sëriñ bi nag ni ko sëriñ daam waxee léegi bàyyiwul waa biir réew mi bàyyiwul waa biti réew daayira yi nekk ci biir réew mi muy daayira yi nga xam ne bi sëriñ bi toogee dañoo daal di feddali seen jaayante ci moom mi ngi leen di wax ne liggéey War May Touba ji ndigal la ju jóge ci sëriñ Touba ñëw ci moom mi ngi leen di yëgal bis bii muy bisub jaayante bii waaye it mboolem daayira yi nga xam ne nii dañuy daayira yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew te aju ci maam Cheikh Ibra mbaa ñuy jëf ci maam Cheikh Ibra ñoom it sëriñ bi mi ngi leen koy fàttali di leen ci soññ bu baax a baax a baax sëriñ baa ngi soññ mboolem wëllëre yi nga xam ne nii dañuy jëf ci kër maam Cheikh Ibra lu yëngu ci kër gi lu xew ci kër gi ñu jël seen man-man jël seen doole jël seen alal def ko ci bis bi sëriñ baa ngi leen di soññ ci bisub jaayante bi bisub jaayante bi nag mi ngi amee fële ci jannatul mahwa kër maam Cheikh Ibra jàpp nañ ko ci weer wi ñu jëm muy ñaar fukk ak juróom-ñett ci weer wi ñu nekk muy weeru tubaab muy weeru juin bis ba nag dañ koy xëyee bu ñu xëyee jàpp nañ ne war nañoo tàmbalee daje waxtu 11h fa la ñuy yendu nag di nangu jaayante yi ak di wéyal waxtaan yi nga xam ne nii moo jëm ci jaayante bi sëriñ baa ngi sant mboolem koo xam ne nii teew nga ci jotaay bi muy njabootam gu baax gii teew di rakkam yi ak njabootam gi yëpp ak mbokku taalibe bi yëpp ñaareel bu sëriñ bi wootee am na murid yoo xam ne dañuy fexe ba jiitu ci jëf ja loola nag sëriñ Moussa Fall Mbar mii bi sëriñ bi wootee ci ndigalu sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta ñëw na andi jëfu tàmbali jëfu kër sëñ Modou Aminta bi mu ko defee it sëriñ Dame Fall Sodo mii roy na ko ci jëf jooju moom it tàmbali kon nag na murid yëpp xam ne sëñ Cheikh Ngunda Fall moom it lu ko jiitu fan yële yónnee na jëfam ci woote bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy woote kon nag na murid yëpp xam ne kilifa yi tàmbali nañ jërë ngeen jëf War May Touba ndokk ba suñu wajur yi xamee li mu doon ndokk bi suñu wajur yi xamee li mu doon as góor daal la ci yées mooy mu am loo xam ne xamu ko te muy lu am njëriñ àdduna am njëriñ alaaxira lu mu rëy rëy ne lu mu rëy rëy ginnaaw xamu ko du ca mën a jariñu waaye du ca mën a jariñu nag bàyyi ma bay xalangu ci sën ba bàyyi ma bay xalangu ci sën ba di wéqu mën naa sulli wurus mën naa sulli wurus de waaye du tax mu jariñoo wurus wa de ndax xàmmewul wurus ak xandeer ya waaye bu ko tëgg bu xar la yoroon nag waaye bu ko tëgg ba xar la yoroon nag bu defoon noonu ma yem ca moom day sëgg for ko rek jariñoo ko moo dal ñi ci suñu kanam li ñu suñu borom jox mu jaar ci sëñ Tuubaa mii jëwriñam ji indi ko ci kër Cheikh Fall ndokk bi ñu ko xamee moo tax faaw na jariñu ci faaw na jariñu ci War May Touba cërub lislaam bépp dañ koo teg ci loxol njabootu Cheikh Fall gi rek waaye kuy tuddal lislaam ku nekk Touba sub cëra boo ko xamee ak boo ko xamul ndokk nag bi ñu ko xamee nun Touba daal cërub lislaam jépp waxuma laak nag njabootu suñ Touba gi waxuma laak loo xam ne dañ ko teg ci loxol njabootu Cheikh Fall gi
lay xam mooy. ne li nga xam mooy. ñi suñu kanam. ñi ci suñu kanam. bi ñu wootee bis bi. bi ñu wootee bis bii. xam nga sama yaay wax ko léegi. xam nga sama yaay wax na ko léegi. yéen a ànd bëgg dem rek ci alxames. ne yéen a ànd barki dem rek ci alxames ji. sama yaay sëñ Aliou Fall loolu la. sëñ Aliou koy kay. ba ngeen ñëwee. ne ba ngeen ñëwee. na ndigal baaxoo. na ndigal baaxoo. lan ko teeroon. noonu lañ ko teeroon. ba ne bisu gaaw rek. ba nii bisu gaaw rek. dañoo yaakaar ne gaaw bi ñu jëm. dañoo yaakaar noonu gaaw bi ñu jëm la. moo tax nag suñu Falilu. moo tax nag sëñ Falilu. takkalu hadiya ji. takkalu addiya ji. xam ni. ñi xëy di jaay ci jaayee sax. ñi xëy di jaay ca jaaya sax. am na ci ñu am yaakaar. am na ci ñu am yaakaar. donte du ñëpp. donte du ñëpp nag. rawatina nag. ku koy takk la nga yor yow. ku koy takk la nga yor yow. dem jaayante dem jaayante Sëñ Tuubaa. te jaare ko ci Serap te jaare ko ci Serap Fall. loolu doo nga tax si yoon ne loolu doo nga tax Sëñ Fallu kat. Sëñ Daam Saliou. Sëñ Daam Saliou. Sëñ Ibrahima sëñ Ibrahima Fall Fallilu. Fall Fallilu. seen rakk yu baax yi fi ne. seen rakk yu baax yi fi ne. ngeen bokk moom seen maam. ngeen bokk moom seen maam ja. li neex daal mooy. li neex daal mooy. leen am nu xam ko. li nu am nu xam ko. nun murit yi nag. ndax war may Tuubaa. ndax war may Tuubaa. lépp a ci bokk. ñëpp a ci bokk. ñëpp a ci bokkit. fépp it a ci bokk. nga xam ko. nga xam ko. wala nga ñàkk koo xam. ndax ñu ñëpp a bokk borom Tuubaa. ñëpp a bokk war may Tuubaa. ñëpp a bokk war may Tuubaa. da ci am ñoo da ci am ñoo xam xam ni. ni. ay gor lañu. ay gor lañu. ba noppi nag gore tëj ca nag. loo gis mu yàqu fi. as gor a ko yàq. la ci ëpp. xam nga la tax mu yàqu. ñàkk gore nag rek. waaye ñi teg war may Tuubaa ci ñoom. waaye ñi ñu teg war may Tuubaa ci ñoom. ñoom bañ doonee ay gor. dañoo gore teg ca nag. moo tax ñu mën lii ñu mën sax nag. nee na xam nga gàcce murit fan la tàmbalee. nee na fa mu yem nag moom xamuñu ko. waaye bokk na ci tàmbali yi. waaye bokk na ci tàmbali yi. yaakaar ni bokkoo ci war may Tuubaa. yaakaar ni bokkoo nag ci war may Tuubaa. waaw murit bu mu ne ci sam xel rek. nee na murit bu mu ne ci war ci lam xel rek. benn gàccee ngoo. genn gàccee ngoo. foofu tàmbalee moom. foofu na la gàcci murit tàmbalee. nee loo mën a wut tëcc nag. dum ñetteel. am ñaareel la. donc. war may Tuubaa. ñëpp la war. murit bu ndaw ba. bu mag ba. bu góor ba ak bu jigéen ba. nee na bu ñu fabee. war may Tuubaa. ñoo ne jëwriñu Sëñ Tuubaa ji fab ko. lépp ne fi. mu teg ko ci loxol ñëpp. jiite ci nag rek jëwriñu Cheikh Fall ji. ne koo xamante ne sa yaakaar yi ëllëg. ci Sëriñ Tuubaa. ci Cheikh Fall nga ko jaarale. nga jortu ni bokkoo ca. am murit moom du bon. mukk fa yàlla. day xamadi rek. ne loolu xamadi murit la. waaye ka mel ni Sëñ Daam Fall Sooda. waaye ka mel ni Sëñ Daam Fall Sooda. xel ma mate ko. mu ngay làmb fu mu toll. xam nga lu ñu njëkk a wax. xam nga lu mu njëkk a wax. danaan. war may Tuubaa ji nga xam ni. dañ koo teg ci loxol njabootu Cheikh Fall gi. ma nekk ci bitim réew. wala ma nekk ci biir réew mi te nekkuma ci dëkk bii di Tuubaa. ñëpp xëy. ñëpp xëy. di sàmm war may Tuubaa. di sàmm war may Tuubaa. may sàmm sama war may kër. may sàmm sama war may kër. ku ci nekkat. nee na ku ci nekkat. xamadee tax. waaye la ngay sàmm. waaye la ngay sàmm. dana ruur de. ginnaaw Tuubaa. ginnaaw du Tuubaa. loo sàmm lu ne. loo sàmm te lu ne. loola moom dina ruur. sàmmal Tuubaa rek. këru texe gi nga xam ne. Sëriñ Tuubaa nu ko tuddee. Sëriñ Tuubaa moo nu ko wutal. teg ko ci suñuy loxo. la des na kon mooy. nee la des na kon mooy. nu sàmmal sayir si. nu sàmmal sayir si. suñu bopp. nde baatin bi moom. la ci borom wax doy na sëkk. suñu borom a aar dëkk bi. nga xam te ne sange si kenn mënu koo dindi. ku ko bëgg a dindi ku ne. yow yaa xayib yow. waaye mënisul ayib. nañ def yëpp. ci biir dëkk bi. ñu di ko def. na mu mel mooy. la ñu tudde tawat. mbaa jàngoro. ci murit bi. murit moom du tawat. la koy dal. nattu lay doon. nattu nag. day yéege borom. waaye du ko lor. yii dal murit yëpp. ay nattu la. buñ demee ca docteur ba.
mu faj nu. mu faj nu. nu yaakaar ni moo nu faj. nu yaakaar ni moo nu faj. déedéet. déedéet. ñaaw suñ bi danaan. ginnaaw suñ bi danaan. sifa min kulli dayin. sifa min kulli daayin. wees nan xas yi nam. nee na gis nañ xas yi nan. mi ma kaay jëmi la day. mi ma ki jëmi daa i. waaw teel ko yam waxoon nga li nga wax. ne li saafara gépp rag. nee na lii saafara gépp rag. Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa doo ko mos a wax. donc mu sa wax. bu ko defee soo waxee loolu nag. nee su ko defee nag bu waxee loolu. ñu yóbbu la ci docteur ya. ne ñu yóbbu la ca docteur ya. jàngoro ji dañ. jàngoro ja deñ. ñu ni docteur yi la faj. docteur yee faj. bu doon docteur ya. bu doon docteur yaa. nga ànd ak ñoom de dem sawar. ne kon den ànd ñoom de dem soora de. Sëñ Tuubaa rek nu faj. Sëñ Tuubaa doo nga du faj nag. waaw soo ñee dem ca ba gaaraas ya. ña dem ca gaaraas ya. nu naan leen. naan leen. nu naan leen. nu naan leen. bu ngeen joxee nangam. bu ngeen joxee nangam. ñu yóbbu la Ndakaaru. ñu yóbbu la Ndakaaru. ñee ñun leen. ñii ñu ni leen. bu ngeen joxee nangam ñu yóbbu leen Ndar. bu ngeen joxee nangam ñu yóbbu leen Ndar. ñee ñun leen. ñii ñu ni leen. bu ngeen joxee nangam dem ko wala. bu ngeen joxee nangam dem Kaolack. la nga joxe. la nga joxe. doo ca war mu di la yóbbu. doo ca war mu di la yóbbu. boo ko joxee. boo ko joxee. dañ lay boole loo xam ne. dañ lay booleeg loo xam ni. dañ lay yóbbu fa nga jëm. da lay yóbbu fa nga jëm. loolu mooy li ñu Sëñ Tuubaa bàyyi. loolu mooy li ñu Sëñ Tuubaa bàyyee. ci xasidaam yi. ci xasidaam yi nag. wax nangam. ku wax nangam. saafara gépp ràgg. saafara gépp rag. nu waxal la ko. ñu waxal la ko. wala nga wax ko yow. wala nga wax ko yow. foo dem. foo dem nag. kenn du fajuloo Sëñ Tuubaa. kenn fayu Sëñ Tuubaa la faj. da war may Tuubaa ji. war may Tuubaa ji. Sëñ Daam Fall Sooda Sëñ Daam Sooda. sëñ Daam Sooda. sunu wajur yi ñu nekkal. sunu wajur yi ñu nekkal. suñu kàddu mën naa bañ jib. sunu kàddu mën naa bañ jib. li ñu wax lu. lii ñu wax lu. doy na nun murit yi. moom mii xëy na. moom mii nga xam ni. kee di jëriñ. kële di jëriñ ji. rakkam ju baax ji. ñëpp ñu fab seen kàddu jox ko. ñëpp ñu fab seen kàddu jox ko. bu waxee. bu waxee. la mu waxoon doy na nun. waaye dana waxloo kat. moo tax na wax nag. te kàddu ki ñu ma waxloo. te kàddu ki ñu ko waxloo. bu teewoon. faaw ñu ko waxal. muy Sëñ Fallu rek. ne waxloo wu ko. hadiya ji la ko indiloo. nu bëgg nag. noonu ni ko Sëñ Daam waxee. te ma jëkk a wax man mii. jëwriñ ji waxee ko ni. ne sëñ maam seen sunu xarit fay waxee ko ni. ne loolu doy na sëkk nag. murit yi. yéen baa ngi nii. ñii suñu xëyee. ni Sëñ Daam la ñu mel. kafe gu ñu suukar dañuy jaay. ñii jaay ceeb bu ñu toggul. ñii di jaay leneen. am nañu jaay roppalaan yu naaw. am nañu jaay roppalaan yu naaw nag. waaye njaay mi gën a wér nag mooy. ne njaay mi gën a wér nag mooy. mu Sëñ Tuubaa mi rek. ki nga xam ne ku jaayanteeg moom. ki nga xam ne ku jaayanteeg moom. benn bu nekk. bokk na ca. fukki junni yoon ak ñaar. nee na kooku gën a jariñ lépp. muy dox ba yàgg mu ni bokk na ci. kenn xamut. li ñuy jëndee li ngay jaay. nee la su borom di delloo ab jaam. la suñu borom di delloo ab jaam. ci hadiya. Sëriñ Tuubaa ne kenn xamu ko. kudul. malikal mulooki. xasawa jàll faqat. yàlla buur bëri rek. ne ndeke benn dërëm sax. benn dërëm bu ne. milliard. ndeke dañoo nax borom. xam nga ki nu naxul. benn dërëm. lu kenn xamul. kon addiya fi nekk rek. te yéen saraxewu leen. mayewu leen. da ngeen di jaayante addiya. kon jaayante bàngoog. li tax Sëñ Fallu yebal nu. dafa yaakaar ne tey la. la mu nekkal sëriñ bi nag. tax muy naa ànd ak rakkam ju baax ji. bu ñu ñëwee. fekk bi Sëñ Daam Sooda. nee na tudd woon suñuy baay suñuy rakk nag. nan fekk ñaar ñi rek. bu ñu ñëwee. ki waa kër gi jiital. ay rakkam jiital ko ay magam jiital ko. di Sëñ Alaaji. nu ànd ak moom. xandi kii nga xam ni. magu fi. gënul di gone yi. waaye dañ ko jiital. muy Sëñ Maam Cheikh Khady Faye mi. nee loolu nu indi kat. nu bëgg nag. noonu ni mu ko waxee léegi. ñeneen Sëñ Fallu Fall. ñam mel ni Sëriñ Fallilu. dañuy bëgg su baatum ndigal rotee. fa saasa. ñu fexe ba jëfe ci. ba jëfe ca. xam bokk lu jëfe ko. ndax lii moom du jëfam rek. jëfe ca rek la. da cay jëfe nag. ne li ma wax ci jëwriñ jooji. Sëñ Cheikh Saliou mi ñuy woy Sëñ Cheikh Ngonda.
ñu ko ñaanal ak yàgg. ñoom tamit ñu ngi koy ñaan ak yàgg ak wér. ci loolu ñu ko seet rek. ci loolu ñu ko seet rek. nga xam ne ca saasa. la fexe ba kenn jiituwu ko fa. ne loolu nag mooy baatum ndigal. kenn du jëkk ci ndigal suñu Tuubaa. lu si yàlla fa digle. mu jaar ci moom. ngay des ginnaaw. doo am mukk ci àdduna. looloo ko tax a def noonee. kon sama ndijaay man soññi ba soññi. ñu naan nga dagg murid yi. maa ngi murid yi. ñaari nañu la. nee na ñaari weñ nag bu ñu bombantee. faaw gay la ñuy bomba ñaaw. nee na bu dee weñ ak bant nag. weñ nga mën naa ñëw. bant ba diib. kon nag soñu ma murid yi kët. dagguma leen. saa bopp laay soñ. saa bopp laay daggi. ku ne xam na ni. lii ngeen def mooy ndam. lii ngeen def muy ndam. nee na mooy ndam la nag. nee Mamadou Moustapha mi ñuy waxal. di sëñ Moustapha Seck Baye Fall. bis bu xëyee. bàyyi ci këram ab junni. moo ne bokk na ci ngor de. moo ne bokk na ci ngor de. mu fab Cheikh Ibra. mu fab téeméer ba. ah kay. def ko ci war may Tuubaa ji ah kay. joxe juróom-ñeent téeméer ya. jox ko soxna ya. ni def leen ko ci kër gi. mooy loolu du ngor dëgg-dëgg. moo loolu du ngor dëgg-dëgg nag. waaye as ngor la. waaye nag as ngor la nag.